bismillahi rahmaani waxtu woo yewoo dellu sa xel ubbi sa bët jooy yi ma leen di jooy maa ngi ci yaakaar yàlla gërëm ma ci adduna kenn defetul sax dootoo ko def te foo toll di boo ko fàttali ko mu naqari la ñett yi moom bu dajee nay genn guddi biir bàmmeel dañu ci bàyyi xel te di ko xalaat ngéneel yi àddina yépp ki ko yore di ko séddale te du ca ñenn kenn rek la mooy yàlla. ñu war leen a tuxale ci seen barab seen kër yu rafet yi seen barab yaatu yu féex yi war leen a yóbbu ci seen bàmmeel yu xat yi te tàng. tolloog enseignement secondaire mooy diine chrétien booba chrétien yi diine ji ñëw fekk fi doomu aadama toll ci ak xelam ak xalaatam ak civilisation ak am-amam ak jëfandikoom yëpp mu tolloog foofu ba mu demee ba doomu aadama weesu foofu mu xam ne lii mënatu koo jëriñ dara mu ngi mel ne liir boo xam ne dañ koy nàmpal mu dem ba weesu meew ñu di ko jox ruy mu dem ba weesu ruy ñu war koo jox yeneen i ñam léegi doomu aadama àgg ci fi ñuy wax maturité moo di ak ñoram l'islam dik di diine ji nga xam ne moo gën a mat moo tax yonent bi sallallahu taala wa sallam ne man ni ma demee ci yonent yi maa ngi mel ne ab tabax boo xam ne ba ma dikkee dama fekk ñu teg mool yi ba mu des genn wet goo xam ne benn mool tegee fa man mooy mool yañ ko mottalee kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di Muhammad ba mu dikkee nee na beneen yonent dootu ñëw sama gannaaw ndax léegi doomu aadama ñor na ñor goo xam ne am na civilisation boo xam ne xam na loo xam ne dootuñu dem ba dépassé diine ak fu science mën a dem daanu dem ba àgg ci ñu misaale loolu kon yi di jëriñ doomu aadama te di li nga xam ne mooy li jiitu ci lu mu soxlawoo fii wala lu mu ittewoo moo di wéral ngëmam ngëm nan lay wéree moo di dogu ngëm koo xam ne nit ki dañu ne ko rek yàlla kat am na mooy buur bi sàkk jaam ñi ku ko jaamu da nga texe ëllëg ku ko jaamuwul da nga lakk na mu gën a simple na mu gën a yombe nga xam ne gone gu ndaw sax boo dee wax ak moom loolu dana xam ne loolu na mu demee loolu nit ki daal di koy gëmee noonu rek moom lañ tuddee imaanul ajaïs la ko arab yi wax maanaam ngëmu màggat ñu jigéen ñi duñ ne lii lu tax duñ ne lu ko waral duñ ne loolu kon bu amee lu tax nangam nangam yooyu yëpp seen xel di ci nekk lañ leen wax rek la ñuy daal di nangoo noonu moom la tubaab bi wax la foi du charbonnier ngëm googu ngëm gu wóor la goo xam ne amul dara lu ci wàññi fekk ne ngëm la goo xam ne ànd naag tuuti ci réer nag waaye réer googu du ko lor ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na am benn waay boo xam ne dafa giñoon war a kaafaara ndax la mu giñoon du dëgg mu war a kaafaara ñu ne ko da ngaa war a goreel jaam boo xam ne bu gëm la jullit la fekk mu am benn jaam bu jigéen ñu di ko laaj ndax gëm nga wala gëmuloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko gëm nga yàlla mu ne ko mu ne ko fu mu nekk mu ne ko ci kaw asamaan yonent bi bàyyi ko noonu xam ne foofu la xam-xam toll waaye ku ne xam ne ne yàlla amul bërëb bu ñu ko mën a teg ndax yàlla ëpp na bërëb ndax moo jiitu bërëb bërëb boo ne ma nga fa moo bind bërëb ba kon ba mu bindagul bërëb ba fu mu ne woon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom bind na li mu bind lépp te mu ngi nekke na mu nekke woon ba mu bindagul dara kon bu mu bindee soppikuwul daraam soppikuwul al istiwaa ala al arshi leneen la loo xam ne mën nañu dem ba àgg ca ci waxtaan nga xam ne kon imaanul ajaïs yi dana wóor fekk na nag dëgërul dëgër gi ci war dëgër gi ci war mooy bu fekkonte ne adduna bépp daje nañu démontreel ko wala ñu indil ko ay xarbaax wala ay kéemaan pour gëmloo ko ne lii nga gëm kat du noonu neneen la dana daal di dangi denk ca lañ ko waxoon ndax nit a ñëwoon rek wax ko léegi bu keneen ñëwee rek wax ko gëm-gëm mën naa dañ loolu la ñuy wax ne ki nga xam ne dafa gëm ngir kaawteef bu ki koy gëmloo def bu keneen ñëwee weddi la kooko defoon bu njëkk indi kaawteef bu ëpp ga kee defoon day daal di weddi ni nga xamee ne bi yonent yàlla Muusaa alayhi salaatu wasalaam sànnee yet bi mu nekk jaan wala mu sànni doj mu nekk wurus ña gëmoon bi saamir yu ñëwee tabax yëkk wurus muy nàññ di dox dañoo mu ne leen kii mooy yàlla moom la Muusaa seeti dafa gëlëm gisu ko dajewul ak moom ñu daal di jaamu yëkk wa ndax
kawteef la leen Moussa wanoon loolaa leen gëmloo woon ba Samiri yi defee kawteef itam ñu daal di nangu loolu ñu ne moo tax imaanul ajaiz dëgër na waaye ci kaw ñu sàmm ko loolu moo tax ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne aksaru ahlil jannati bul wa innama illiyuuna li ulil albab ñi ëpp ci waa àjjana mooy nit ñi nga xam ne ñu simple ay xel lañu mooy ñu mel ne ajaiz ma waxoon nga xam ne alxuraan dañu ne leen alxuraan a ngi nii yàllaa ko wax leen dël yi ci yàlla digle ak tiitle yi ci tiitle ak tëkku yi ñu gëmee ko noonu ne leen àjjana ak safara ni ko alxuraan waxee la demee ñu gëmee ko noonu ñooñu seen ngëm wax boo xamee ne leneen lu koy dindi dikkul rek seen ngëm lu sotti la te ñoom ñi li gën a bari si ñooñu du ñu posé seen bopp ay question du ñu ne nangam nangamat moo tax seen ngëm itam di am wet goo xam ne dana dër goo xam ne moo leen di yóbbu àjjana moo tax ñu ne ñi gën a bari ci waa àjjana ñu mel noonu la ndax du ñu am benn sikk sàkk fekk keneen ñëwul jóge ca àll ba rek bëgg a jax-jaxal seen xel dañuy sax ca lañ saxoon ngëm nag foog war na dafa mel ne garab gu sax war na am lu koy suuqat war na am lu koy bay di ko jubbanti di ci sotti ndox di leeral fi mu nekk noonu la ngëm demee bu fekkee dañ ko bàyyi rek day mel ne garab googu nga xam ne dafa sax ci àll bi bu bàyyi ma ñëwee lekk ko bu ngelaw li ñëwee daaneel ko léeg-léeg mu mar ndax du taw mu dem ba xob yi wow wala mu dee noonu la ngëm mel ngëm itam ci gëm dafa war a am lu dend ak moom di ko difi ba faw li dend ak moom di ko difi ay xeet lañu waxtu woo xamee ne li koy difi ne ko ba ngëm di àgg ci tar doomu aadama pare na léegi kon pour def tadxiya bu mu doon maanaam sacrifice nga xam ne ngëmam léegi jaral na ko sacrifice maanaam jaral na ko jaay alalam wala ñàkk bakkanam wala sonal boppam coono boo xam ne bii jaralu ko keneen loolu li ñu misaal moo di saxaaba yi bi ñu gàddaay bul dem Madina bi ñu nekkee Màkka lu nekk woon nañ leen ko ngir seen ngëm googu ngir bëgg ñu génn ca ñi nga ci xam ne nit ñu dëkkul Màkka lañu ay doxandéem lañu woon amuñu ku leen aar ak jaam yi nga xam ne dañ leen a jëndoon moom leen seeni boroom nekk fa te gëmuñu di leen mbugal mu ngeen dégg ak mu ngeen gis di leen naq ci ay ndox di leen jaaxaanal futti leen ci naaj wu tàng di leen sëf ay doj bari ci ñoo xam ne dañ leen a rey ñu wax Yaasir ak Sumayya soxnaam muy yaayi Ammaar ak baayam dañ leen a rey Ammaar ibnu Yaasir mbugal nañ ko mbugal mu tar naan ko weddil Muhammad wala xas ko bi nga xamee ne mbugal ma dem na ba tar ba xamatul fu mu nekk lamiñam rëcc na tudd loo xam ne bëgg ko woon a tudd ba mu ko defee ñu bàyyi ko bi mu toogee ba xelam dellu si mu am tiit moo xam ne jàq na jàppe na boppam ci ñi nga xam ne faaw ñu mbugal leen bi mu demee ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam daal di ko koy wax mu ne ko in aadu fa ud buñ dellootee ci mbugal mi rek waxal loolu waaye loolu lépp bu ko Ammaar di waxit xolam moom fa mu nekkoon ci ngëm ma nga fa déng lu néew mettit bi nag dem na ba bëgg ne ko ba xamatul li mu wax lan la bi mu koy wax noonu ko yonent bi tontoo ay alquran wàcc ne man kafara billahi min baadi imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min allah képp koo xam ne gëm nga yàlla ba noppi delluwaat gannaaw weddi ko merum yàlla dal na ci sa kaw waaye nag waxuma koo xam ne dañ koo forcé waxloo ko li nga ko waxloo te ba mu koy wax xolam àndu ca kon Ammaar daal di xam ne moom am na ak mucc te am na maxrajan génn na ci la mu xalaatoon ngëm war a dëgër gi mu war a dëgër fii ji suñu yonent sallallahu taala wa sallam mu di ñu defal ni mu doon defal saaba yi nga xam ne fu ñu toll ngëm gi day gën a bees ci seen xol ndax waxtu woo xamee ne lu bees am na bu dee lu rëy lu mu rëy mu xamal leen fa mu tàbbi ci kattanu yàlla ak coobareel yàlla ak nameelam xamal leen xikkam ba ca juddoo ak lan lay jëriñ jullit ñi ak fu mu leen féete loolu di lu continuer sax ak ñoom yonent bi jaaral leen ci wet googu ba nga xam ne ñoom kenn ku ci nekk foo toog da ngay mel ne yaa ngi janloog aras ak kursi yu janloog safara ak ajjana ci
njàngale moom mi leen yonent bi saxoo di leen ko jàngal ba nga xam ne bu ñu toogee fu mu toog bu waxul woon ñi di ko déglu it ñi ngi yéeg ci yàlla fu ñu toll seen xol a ngi gën a set ñooñu loolu mooy li nga xam ne moo leen doon difi moo doon dundal seenu ngëm di ko gën a dëgëral ba fu ñu toll pare nañu pour jaay seen bakkan jaay seen alal jaay seen kër jaay seen doom ak seen lépp ngir jëndeek ëllëg ndax li nga xam ne mooy ëllëg te ñu di ko nettali ñun ñoom amatuñ ca dégg rek dafa mel ne que dem nañ ba jàkkaarloog moom foon ko mu xeeñ leen ñu làmb ko mos ko xam lu mu saf noonu la meloon ci ñoom ngir chance bi ñu amoon te ñeneen ñi amuñu ko muy dund gi ñu doon dund ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu di leen yee limaam Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mësula dañ dinu jàngal ba picc sax bu naawee mu xamal ni ci xam-xam boo xam ne keneen ku dul moom du ko xam kon ngëm dafa am toujours lu war a nekk ci wetam di ko difi di ko dundal di ko màndal waxtu maree waxtu xiifee waxtu sonnee mu noppal ko loolu la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bàyyi na fi yu bari ci yoo xam ne moo ñuy difee noonu suñu ngëm ndax yooyu yëpp bu ñu ko seetee bi ci mujj gën ci am solo daanu ca dem moo di sëriñ boo xam ne mooy cheikhul murabbi bu ma di sëriñ moom la ñuy mujjee waaye bokk na ci tafakkur lan la méditation la ko tubaab bi wax mooy xalaat nekk di xalaat nag dafa am ay charte yu ko jiitu nit ki na jàng wala na laajte ba xam ne du xalaat lu mu warul a xalaat la mu war a xalaat lay xalaat li mu war a xalaat lan la nay xalaat li passé ci dundam te jaamu ko yàlla muy delloo si perte googu ci xolam di ko naqarlu di ko jéem a dabaatal nay xalaat ñi nga xam ne suñu borom def na leen ñu ko féete suuf gën koo ñàkk chance ci adduna wala gën koo ñàkk iman ndax muy sant yàlla di xalaat balaa yi nga xam ne suñu borom teg na ko yeneen i jëmm te moom tegu ko muy sant yàlla bu ko defee muy xalaat xéewal gi ko yàlla xéewal dana tax muy gën a bëgg yàlla ndax ki nga xam ne moo lay defal lu baax di la defal li la neex di la defal la gën di la ko tànnal toujours da nga koy bëgg bu ko defee loolu dana gën a xëcc xolam jëmee ko ci bëgg yàlla te bëgg yàlla mooy waral ak texe daanu ci dem soobee yàlla nga xam ne kon noonu Muhammad alayhi salaam nekkee woon ak saxaaba yi di leen teqantal nga xam ne bépp xew-xew bu jóg dana leen xamal la mu doon xamal leen lu tax xamal leen la ci yàlla jublu ak ñoom seen position lan la ca war a doon fan lañ ko war a teg nan lañ ko war a defee loolu tax mépp mbir mu mag mu xew nga xam ne dana tax doomu aadama war a tiit wala mu war a jaaxle di xalaat lii lu mu doon dañ ko sant mu dellu ci boromam bu ko defee nga xam ne delloo na lépp ci boromam dara amul kàttan dara amul jëf dara amul jeexit lu dul yàlla bu ko defee lépp day dellu fi yàlla mu delloo lépp ci yàlla ba nga xam ne amul dara loo xam ne li lu sore yàlla la ci xew-xewi àdduna loolu naka noonu bu nu àggee ca kanam daanu misaal lan mooy secret bi waxtu woo xamee ne jamono yooyu mbir yi gën a rëy te mën a dajale dëkk yu yaatu ñëpp gisandoo ko tam gënoon mën a jaaxal doomu aadama mu di njàppum jant wala njàppum weer wala kàddu gu dal wala yooyu yëpp lu ci mënti doon ak ni nga xam ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan sant ñi di ko jëfe ak nañu daan delloo si seen xel ci yooyu yëpp nga xam ne itam nit ki waxtu woo xamee ne rek lu mel ne musiba tal na ko alquran daf ko wax ne na dellu ci yàlla ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una nun ñëpp yàlla nu moom te ci yàlla rek la ñuy dellu bu ko defee bu nit delloo see xelam ci yàlla xamul nan lay delloo ci yàlla ëllëg xamul fu ko yàlla di féetale lii xew dana daal di tuuti fi moom ci moom ki amul xam-xam ki am xam-xam nag daañu jaar foo xam ne dana tax népp mbir mu xew dana xam moom na mu koy féetale nga xam ne kon buñ seetee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee am na ñooñ bismillahi rahmaani waxtu woo yewoo dellu sa xel ubbi sa bët jooy yi ma leen di jooy maa ngi ci yaakaar yàlla gërëm ma ci adduna kenn defetul sax dootoo ko def te foo toll di boo ko fàttali ko mu naqari la ñett yi moom bu dajee nay génn guddi biir bàmmeel dañu ci bàyyi xel te di ko xalaat ngénnee li àddina yépp ki ko yore di ko séddale te du ca ñenn kenn rek la mooy yàlla ñu war leen a tuxale ci seen kër yu rafet yi seen barab yaatu yu féex yi war leen a yóbbu ci seen bàmmeel yu xat yi te tàng